Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. ñoo ko déggandoo. Dafa mel ni ki Israël da doon wax ne tey moom dana songu Iran. démb tam doon na dige di wax ne day songu Iran ba biig ci guddi démb ci guddi Russie dafa waxoon Iran ne ko ngeen foog ndax am na roplaani Israël yoo xam ne ñoo ngi nekk ci kaw xalijul arabi yi di naaw te amuñu fenn fu ñu war a jëm fu dul Iran. waaye Russie nag dafa waxoon ne Iran xattun ahmar, Iran fi himayatina. Iran ligne rouge la ndax Iran ñun ñoo koy fekk. moo tax démb loola mujjul woon antu. tey jii tamit ci boori Kurdistan bi ci Iran ci xeet wi ñuy wax arman dafa am benn yëngutub suuf bu fa am, waaye dañ ne yëngutu boobu li ko tax a am Iran ci boppam mooy essayer ay bombe atomique ci biir suuf si. mason na fa am nag ñu waxoon ne Iran mooy essayer ay bombe atomique ci biir suuf si. ñii nag nee nañu loolu Israël moo koy siiwal rek pour bëgg a am ay tappale ba bañ a dem song Iran. waaye bokkul ak li am fii nu toll nag moom xam naa ne Hezbollah mi ngi yëngal Haifa, mi ngi yëngal itam Tabariya, ndax jamono ji ñu toll nii missile yi moom mi ngi déclenché ci biir sud Liban di dal ci biir Israël. waaye israéliens yi ñoom dañoo baaxoo di nëbb seeni defet, bu amee ñu dee duñ ko nangoo leeral. waaye daal xam naa ne daal am na benn restaurant bu mag boo xam ne gaa yi dañ fa daan daje di fa reer ak di fa añ. waaye li doy waar mooy ca digg restaurant ba am na benn missile bu fa dal bu jóge ci biir Hezbollah yi. kon foofa am na ñu fa jota ñàkk seen bakken. waaye masailul i'lam yi nga xam ne ñooy ibriya nga xam ne ñooy joxe xibaar yuy jóge biir Israël, seen nguur yi dañ leen a wax ne bu ngeen gisee ay ndoj penc ki njombe bu leen ko wone. waaye ànd ak loolu yëpp nag saafiraatul inzaar yi ñoom ñoo ngi yuuxu fu ñu toll ngeen di leen dégg. moo di yéen a ngi dégg de. ما زلنا معكم إذا مشاهدينا الكرام نتابع كل هذه التطورات الميدانية والمشافي في حيفا تعلن عن استقبال إصابات جراء سقوط صواريخ في حيفا، وإصابتين وصفت حالتهم بالخطيرة. إذا رشقة كثيفة وصافرات الإنذار دوت في حيفا، ونتابع مشاهد لتحطم زجاج أحد المنازل بسبب قوة انفجار صاروخ وسط حيفا، وهناك إصابات في صفوف المستوطنين كما تشير وسائل nga dégg comme ni nga xam ne noonu la ko waa ji waxee. nee na dégg ngeen sirène yi nga xam ne ñoom ñooy def alerte, ñu ngi def alerte ci Haifa. waaye boo demee dag ci hôpital yi Haifa yi da ngay gis ay palare yoo xam ne yi ay oto yu ambulance lañ di roñ ay nit yoo xam ne missile yi Liban yi ñoo leen blessé di dugal ca biir foofa. ñaareel ba itam ba léegi dégg nañu ay infijaaraat yoo xam ne nee na fa bomb yay tàkke sori na leen ñoom ñi nga xam ne ñoo di journaliste yi. waaye seen tabax yi ñu dendal seen fenêtre yi weer yi dañuy toj di tuuru ngir metti explosif bi ak na mu leen soree. waaye daal ñàkkul lu xew ci Tabariya ak ci Haifa loo xam ne fi ñu toll nii Hezbollah ñoom ñoo koy def. xam naa ne daal rakkaaju daal defe naa ne gars yi dañ caa egg. xaw ma nag naka la Israël di def, ndax ay bomb yu peese ay tonnes la doon daane ci biir Liban
yaakaar ne su ko daanee dina tax gaa yi teggi seen tànk, waaye taxul gaa yi teggi seen tànk lu toll ni tarafatal ay nii. xam nga ne Hashim Safiyuddin mi nga xam ne moo remplacé woon Nasrallah ñoo ngi ñaaw njort ne bombardé yi ñu def bërki démb ak démb rey nañ ko ci. ñu yaakaaroon ne bu ñu reyee remplaçant wu Nasrallah bi dina teggi dara ci xeex bi, waaye Hezbollah yi ñoom dañoo gën a kaanu foofu nag ci seen diggante ak ñi nga xam ne ñoo di waa Israël. bomb yi daal ñi ngi tàkk, nit ñaa ngi jalaw jalawi, ay junni yu dul jeex a ngi daw di nëbbatu ci ay nëbbatukaay, ñii ngi yenu seen bagage daw xamuñu fu ñu jëm ñoom ci banu Israël. waaye misil yi daal ñi ngi jóge foofu ñuy wax Sud Liban di dal ci Tabariya ak Haïfa ci dëkki israélien yi. jërëjëf alxaaji Sëriñ Alxaaji Diagne, loolu nga wax moom ñëpp soupçonné nañu ne Russie dafay jox Iran uranium boo xam ne taxsib nañ ko ba dara des lu dul man cee defaru ay bombe atomique. loolu xaw nañ cee am ñaaw njortu. xam nga Iran bi muy départ ci wàllu taxsibul uranium boobu te gars yi di ko tere, léegi Turquie dañoo waxoon ne Turquie yow del jël uranium bi ci Iran nga def ko taxsib ba noppi nga door leen ko yóbbul, su ko defee nga def ko 25% wala 30%. léegi loolu ñu nekk ci ba yàgg ñu ne léegi nañu signé benn accord boo xam ne Iran dañuy koy dem di vérifier ji di ko seet usinam ya fa muy liggéey ñu di ko seet pour mu mën a def taxsibul uranium ba dem ci ay 90%, maanaam pour mu mën a defar bombe atomique. léegi su ko defee ñu teggi embargo bi ñu ko tegoon mbaa ñu wàññi ci lu bari, ñu d'accord ci loolu. léegi nag bi Donald Trump ñëwee ne daal déet, ndax kat Iran defarul ay bombe atomique mais mi ngi defar ay missile balistique continental yoo xam ne moom mi ngi préparé goo xam ne bis bu defee atomique missile yi koy war a sànni ba dem fu sori mi ngi koy defar. léegi nag missile balistique yooyu dañ koy tere Iran nag ne nun lan signé woon bu njëkk ak yéen duñ ca soppi dara. Trump ne il faut ñu bàyyi missile balistique yooyu ñuy defar. Iran ne ñoom defuñu ko ndax loolu signante wuñ ko woon ak ñoom. fekk booba c'est trop tard, ndax defar nañ ci ay missile balistique loo xam ne yàlla rek xam nu mu yem ci ak bariwaay. Trump ne kon man damay di signé sama accord ba ma signé woon ak ñoom. ñu di signé accord ba gars yi dàq surveillant ne leen ginnaaw accord bi désigné nañ ko, léegi da ngeen fi jóge doot leen ñu contrôler. léegi nag gilim wëtt jëm Yaman, ginaar wéetewal waaye gëse benn tànk, ndax léegi Iran moom waajal na boppam ci ay missile balistique yoo xam ne kenn xamul nu mu yem. xam nga missile balistique nag mooy missile yooyu nga xam ne day jóg def xala, maanaam day jóg ci kaw asamaan ba tiim fa mu war a dal wàcc, waaye mën naa dem fu sori daal. ba loola amee nag te Trump dajji accord ba delloowaat embargo bi, Iran continue ci ay missile am ak ay matériel am ak ay waajtaayam. loolu moom amoon na ca jamono jooja noona. waaye xam nga ba léegi Iran dafa digaloo ak Pakistan, te gis nga Pakistan moomu ngay gis Abdul Qadir Khan mooy ki nga xam ne moom moo jaay plan wu missile, moo jaay plan wu atomique bi, moo ko jaay Corée du Nord ca waa kër Pyongyang. te xam nga ne Ayatollah Ali Khamenei léegi ayatollah la, mooy ki fi ne ñu ko Khamenei ba muy nekk président wu Iran te ñëpp embargo Corée du Nord, moom demoon na Corée du Nord ca biir embargo ba. ñaareel ba ñu ngi doon wax ne ragal nañ ne plan wu Abdul Qadir Khan bi nga xam ne ci la defaree bombe atomique islamique bu Pakistan jox nañ ko Iran. ñii di wax ne
jortu nañu ne bu moytuwulee kële di Kim Jong Un tamit am na lu mu jàppale Iran ci wàllu nucléaire bi. Kim Jong Un sax dafa waxoon ne bu Israël moytuwulee dinaa ko dóor bombe atomique. man personnellement ndax li muy def tegul ko ci yoon te Nations Unies koy seetaan ba ñëpp tiitoon ne kooku moom ab dof la bu ne dinaa ko def da koy def te bu ko defee dina yàq lu dul jeex. waaye Pakistan ci boppam masoon nañoo wax ci ginnaaw ne Israël ñoo ngi lay avertise Iran moom ñoo digaloo te boo fi dóoree bombe atomique cooloo li dina yegg si Pakistan dana wàññi suñu xeet dara boo ko koy dóor ñu di la ko dóor loolu moom waxoon nañ ko fi. demoon nañ sax ba Pakistan di wax ne bu ñu yoon may dóor leen ko it su ngeen leen ko dóoree ñu jox leen ko ñu jox ko Iran fayu. loolu yëpp ñu ngi ci woon di ko wax waaye nag li gën a dansé te gën a doy waar mooy Israël maanaam Russie bomb yi mu am dafay bomb yoo xam ne ay longue distance la nekk ay gros porteurs yoo xam ne moom Ukraine da ko taxul woon a jóg te mosu na xalaat ne moom Ukraine danañ mës a xeex. moo tax maanaam moom lu dab biir Europe lu dabi Amérique la daal liggéey bu njëkk ay Charmat mooy seytaan ak yeneen waaye ba guerre bi déclaré ci seen diggante ak Ukraine ba léegi lépp ci gànnaay yi muy utiliser Iran ko defar ak Corée du Nord. loolu nag joxoon nañ ko ci ay roplaan yoo xam ne yu mag la yu mu mën a xeexe ci Iran. joxoon nañ ko it ay lance missile yoo xam ne manes es xaw ma naka la nga xam ne mën na cee daaneel ay mbir yu jóge ci asamaan di ñëw ci moom. waaye loola daal mel na ni yemuñu ci mel na ni daal comme ni nga ko waxee daal xam naa ne daal bu moytuwulee Russie bu joxul Iran bombe atomique complet it jox na ko jëfandikukaay yoo xam ne mën na cee daal di defar bombe atomique ci ne mu gën a gaawee yàlla tën ci jub teg ki sellal la rek. maanaam bombardement yi ngeen gis Iran def ko boo ko seetloo ñaari façon missile la sànneendoo. lii nag du samay wax expert yi nga xam ne ñoo xam affaire arme ci àddina bi ñoom ñoo ko doon wax ñoo ko nettali nee nañ li tax Iran réussir li mu doon def Iran dafa sànni lu mat ay 150 wala 200 missiles mais missiles yëpp nag nekkul ay vrai missile yoo xam ne ay missile balistique yu vrai la. daf ci am yoo xam ne ay missile la yoo xam ne bu ñëwee ba egsi bopp bi war a exploser dafay tàqalikoo ak jëmmu missile bi. moo yooyu ngay gis mooy xalaw ba ne dut mel na luy tàbbi comme wuy mu am ci rek yoo xam ne vrai missile yi moom missile bi vitesse bi muy dikke moom lay dalee daal di exploser rek tàkk. lan moo tax ñu defee ko noonu dañoo bëgg anti aérien yi nga xam ne dañuy déclencher di dal ci kaw lépp luy jóge ci biti ñëw ci biir Israël. anti aérien yooyu moom mënuñoo xàmmee bii missile mooy vrai ak bële missile doonul vrai moom buy naaw ci kaw rek ñu daal di timbax ko ci moom la ñuy def. moo tax daanaka vitesse bi nga xam ne missile balistique yi doon na ko daw bari goo xam ne yeneen missile yi dawuñu xel bu tol noonu. moo tax yooyu yéex nag moom la anti aérien yi doon dem di jiima arrêté fekk yu gaaw yi ñoom la ñu yónni pour ñu def li ñuy santaane. mais ñaari façon xeeti missile la leen waa ji sànni bu njëkk nag yu yéex yooyu doo ngañ sànni woon nga xam ne mënees na ko téye waaye yi mujj yi moom xam naa neexut a téye